dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz SN TV ñu daal di àddu ba léegi ci tolluwaayu réew mi gannaaw ba nga xamante ne ni nag kale di borom def gis di wuyu ci turu Cheikh Bara Ndiaye daal di nay yëkki ay kàddu di wax ni rek kenn rek moo mën a indiwaat jàmm ci li nga xamante ne ni moo di réew mi te moo di njiitalu réew mi di président Macky Sall moom rek moo mën a jénn wax pour ñu mën a arrêté ci li nga xamante ne ni rek mooy xew jamono ji ci réew mi gannaaw ba ñu nemmeekoo ay manifestation yu tàng jër diggante takk der yi ak ñi nga xamante ne nii nag ñoo di manifestant yi moom mi leen nag di Cheikh Bara Ndiaye nee na que di leader bu Pastef di Ousmane Sonko mënul dugal li nga xamante ne nii moo di appel waaye ki nga xamante ne nii nag moo di procureur moom rek moo mën a dugal li nga xamante ne nii moo di appel comme ni mu ko defalee woon ki nga xamante ne nii moo di Mame Mbaye Niang ndaxte que di Ousmane Sonko mënatul dugal li nga xamante ne nii moo di appel moom mi leen nag di Cheikh Bara Ndiaye mi ngi ñaan ki nga xamante ne nii moo di njiitu réew mi di président Macky Sall ngir mu jénn wax nga ndax jàmm mën a delluwaat ci réew mi.